jullil ci mag waylu mag mu jëm ci mag magi mag muhammadoy turwa Maam Mor Jaara ngeen gën a xam li tax ñu naa magi mag Cheikh Bamba mii ku ko mag nga ko mag te Sëriñ Mor Jaara mee di magam Maam Jaara moo di ndeyam Mor Anta Mbàkke Sali mooy bàyyi Bamba ak Sëriñ Mor Jaara mii ku ne gëm mook Bamba ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ci lu biir Bambaay rakam moo di mag muy mag ju fonk rakam Mbàkke Bawal la gënee àdduna baayam itam moo ko dalal jàng gannaaw ba takkee na fa dem nee nañ dijaayam sëriñ bu soobe foofa la jaar jàngee na foofa baraw rijaale làq ngërëm mbooleem fu noon yi la peek moo raw ca waa jamonoom sëriñ bu soobee ko yaroon ko it ci këram Seex Bamba Sàll ka baayam tudde Ahmadu Daam jàngal na sunu maam ja Maam Mor Jaara làq na ndam moom ba mu jàngee ba xam la samp daara ju mag mbooleem ku daa jàng ak kuy gëstu daa nga fa dem Seex Bamba it ca ndawam daana fa dem di ko laaj mu daa ko wax daa ko jàngal daam di toog ci wetam daaraam ja mag ña fa jaar ñoo raw ci réew mi ba tey xam-xam ba ak sell gaa tax ñépp daw di fa jëm bis bu ne kaamil la daa naafi la daa ko taxaw jàng ko bam jeex cërëm bur yàlla rekk ko xam doonan ku sell te yiw jàmbure lool mën a muñ am kersa am ngor di ab tab kenn du yàq deram ba Bamba tukkee ci géej gaat lam newoon ca la ne di xamle tey yar te comme yar yàlla far la gërëm ba Bamba nekkee Gabon bindoon na leetar magam Mor Jaara naa ko nga aar njaboot gi nañ gën a xam kër Sëñ Momar yaa fi mag sell nga mat nga nu njiit na ñépp bootu ci yow topp la yow la nu am moo tax Sëriñ Fallu ak Cheikh Moustapha ma ko mag jaar nañ fa jàngal na leen ku nekk duy na ndabam Seex Bamba fu mu masane ci réew yi daana ko jox leetar di wax fa mu ne ngir mu dalal ci xelam tubaab ya yóbbu rakkam tax na mu daa ko xalaat cofeel gi am ci mag ak rakkam ku nekk ko xam bis bu ne day jàng kay ñaan ak di sàkki sarax fu mu toll rek mi ngi ñaan rakkam ji ñëw ci wetam ba Bamba del see ci réew mi dem na seeti ko ngir xool yaramam ak ziyaar ko dellu jox ko mbiram ne ko njaboot gépp a ngi yaa leen yilif lu la soob mooy am ci ñoom lu la soobul nit du wax ba mu am sun maam ja Mor Jaara mii mboolem jaboot gu mu am Bambaay ki leen yar tibbal leen làq nañ fa ngërëm fa Bamba nekk ci réew mii daana jug di fa dem ngir di ziyaar boole kook ay hadiyaam ne ko am mbaaxaana ruuxale woon Bamba ak tubaab yi fi woon muy dem di ñëw xaddiwul cey Bamba moo bari jom magam ja Mor Jaara moo ñëw ni ko fuñ la fi woo jërul di jug na nga toog maag Cerno rekk ñu dem ba Bamba nekkee fa gànnaar daana jël hadiyaam yónnee ko naa ko na muñ fu mu toll maa ngi ci wetam ba Bamba nekkee ca yéen daana fa dem mujj nag daan ne ko deel toog wërul mag jug di seeti rakam Seex Bamba soppoon ko lool ba daana wax jile mag dem leen liggéeyal ko ngir kum fay nga làqi ngërëm Seex Bamba it moo ne woon ku yónni ñaar ci bërëb kenn ka mooy wax du tee keneen ka xam la mu xam noonu laa mel ak sama mag mboolem lu nekk fi man moo nga fa moom waaye man maa feeñ mu nëbbu cëram Seex Bamba noonu na yónnee waxoon ci ne jumaa yi bàcc ji su àggee waaye mën a nekk ci àdduna da nga yëg ne jumaa Maam Mor Jaara àgg na waaye biit sëñ Seex dafa xam le ne warab sëñ Saam koy def nam war a mel def ko nam yelloo waxuma la ka ko def waaye àdduna lépp dañ yëg ne yiir nañ ko suuturaal nañ ko jox nañ ko ci réew jox nañ ko xëyam bi war a am ndax kat ku seddu ci barkeem nga seddu bu ko ñoroon ñu bari duñ ci jot waaye ko ñàkk jar wër ta tax ñu fi bàyyi ne soxlawu ko woon buñ ko jox ndax am cere ma soxlawu ko lu ko dal dara rek ci biir waaye nag àdduna dafa am lu mu laaj àdduna tool rek lañ ko bëgg a toolale kon nag mi ngi sant sunu borom sant suñu Mor Jaara mi koy liggéey loo ñu nga xaman kere di sant sëriñ Siidi ndax li ko gënal moom ci doxinam mooy lépp lu muy def tàmbalee ko ci kër gi njaboot kër gi def ko su demee ba te yaakaar naa du të sax keneen doo caamu yoon waaye alhamdulilahi rabbil alamin yàlla jox na ko doom joo xam ne liggéeyal maam rek ko ñor mooy sëñ Siidi moom sëñ Saam moom sëñ Mor Saam sëñ Mor Jaara yàlla dimbalee ko taw feexale ko mu liggéeyal ko maamam kon nag sëñ Siidi ñoo ngi koy sant waaye moom it moom war a sant sunu war sant maamam ñaan la ko rek la ñuy def moom sëñ Siidi waaye dañ ko sant daal sëñ Taala ak njaboot gi fi teew ñëpp sëñ Siidi yabal leen li nga ko waxoon keroog rek sëñ Siidi daal ñu ngi koy ñaan lu mu àgg dara bañ ko dog dara bañ koo gàllankoor lim yéene lépp ndax taxawaayam ci lislaam ci yoon wi ñu ngi koy yëg fu ne bu yàggut ay bokk ñëw ne di ma ko seereel te ne bu ñëpp meloon ne ñëpp meloon ne moom yoon wi kenn du ko yëpp ndax kilifa la koo xam ne ni ci siraatum sax ci lay woo ñu mu àndal
ci jubal leen ak ci mbirum sëñ bi dam daan doxee di ko dunde ñëpp doxoon noonu kenn du yeb yoon wi ña yeb yoon wi nag mooy ñi nga xam ne dañoo xool folklore bi utiliser ko moom nag defu loola liy jariñ nit ñi tey ma nga ca mooy saxal leen ci jub sant leen ñu jaamu yàlla sant leen ñu moytu tere ñu ko defee fu mu leen bëgg a àggale dana leen ko àggale kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom àggale lii ñu tàmbali tey ban teewaat fii daje cee ngërëmul suñu borom daje ci ngërëm sëñ Touba daje ci ngërëm sëñ Mor Jaara sëñ bi it yàlla bàyyi ko fi am àggale yeneen ba lim ni seet lépp ci liggéey lim ni seet yaatu na rafet na yàlla àggale yëpp sant mbokk yi mu àndal ñëpp nag jotaay bu jotaay bi waaleykum salaam wa rahmatulah